Seex Mustafa lii mu laajoon moo di ñaar fukk nag yu teg juróom-ñett sëñ Fallu di kànne na gaaw Seex Mustafa lii mu laajoon moo di ñaar fukk nag yu teg juróom-ñett sëñ Fallu di kànne na gaaw Cheikh Abdoulaat yokku tey jii nag jumaa ji fu ne Seex Abdu Xaadir da cee saf lim fi toog dafa néew sëñ Saliou dikk ful milliards yi bam bari lool fulaat jumaa yi telum wax ñépp bokk ne waaw sëñ Baara ñëw dal na Tuuba ak Makka ak Madina ñoo war di yam te li pencam yépp wannu gannaaw Seex Sidi Muxtaar bu dikkee saf ca lañ fi sa son kuy wut ngërëm ci Sëriñ Tuuba da cee war a gaaw Seex Sidi Muxtaar bu dikkee saf ca lañ fi sa son kuy wut ngërëm ci Sëriñ Tuuba da cee war a gaaw ña di nga ton ñee nag ñoo di nga kile te du tee lim sumbu yegg lu am ay donk faw mu naaw ña di nga ton ñee nag ñoo di nga kile te du tee lim sumbu yegg lu am ay donk faw mu naaw yilif na Tuuba te toog toogaay yi sëñ bi taxaw ci liy defar dëkk bi kuy soxla yi dana teew